mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waa Arparba seen mbokk seen taalibe seen doom seen xarit Jamet Ibn Saliou Ndiaye ñëwaat ak yéen ñu koy defee bés bu nekk seen yóbbalu bés bi tey nag di juróom fukkeel yoon bi ak ñett ma nekk ba léegi ci xista yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam tolloon ci Ibrahima bi mu woowee papa ji ndeysaan di ko jéem a waar pour jéem ko génne ci li mu nekkee papam jooju di Azara di Abdullah Koor ndeysaan ma nettali woon discours bi Ibrahima def ba pare papa ji Abdullah Koor na ko pare nga Ibrahima na ko waaw papa mu ne ko Ibrahima nag yow xamoo sa bopp de ndeysaan waaw wallaay Ibrahima xamoo sa bopp de Ibrahima na ko ah mu ne ko waaw yow Ibrahima yow barki dem nga juddu di ndeysaan lii nga xamante ni samay maam yi ci lañ doon jaamu fi laa fekk sama maam yi di ko jaamu Ibrahima lii nga xamante ne nii sa maam Amadou Koumba Ndiaye jaamu na ko sa maam Mamou Ndiaye jaamu na ko sa maam Boubacar Saddiq sa maam Ndiaga Fatim Silla sa maam Ali Yaasin sa maam Mor Anta Ndiaye ah laa ilaha illa sa maam Samba Botor yow laa sa maam Ñang Wuli ah Ibrahima yow lii laa illa lii di patrimoine Ibrahima xanaa da ngaa dof Ibrahima xamoo sa bopp de ndeysaan Ibrahima na ko ah mu ne ko waaw daal di koy gëdd yuuxu ko na ko bu ma gisee te nga wax ma yow Ibrahima yaa bon doo dara ndeysaan ci tax nga dégg boroom xam-xam ma di wax naan aba azara xubula nusahi wa assara ala al inaad wa ajaba waladahu Ibrahima bi fazada wa ghilza muxtaxiran li sha'nihi mutaajiban min jur'atihi waaw naka may wax ngay xeeb suñu jaam suñu yàlla yi nga xamante ni suñu maam yëpp lañ doon jaam ba nekk ci nii yar la ci ba nga toll ni nga xëy fi naan li baaxul waaw mu Ibrahima yow foo toj ni ko gars yi di waxee Ibrahima foo toj isa arraxibu anta an alihati ya Ibrahima yow da ngay xeeb xoolal borom téere bee bëri xam-xam te dégg arab xoolal arraxibu an alihatihi waaw da ngay sib suñu yàlla yi professeur Bira nee na maa koy jàngale mi ngi jàngale Bira ma jox la comme weeru dafa sori jëlal ma jox la loo jëndee gura gis nga baatu raxiba pour wala arab ni mu riche Cheikh Bira jëlal not moon la raxiba day firi xemmem raxiba day firi sib xoolal benn baat amul changement muy di firi lu baax di firi lu bon benn baat bi kese arab rek riche xam nga nan koy xamee da ngay xool la mu jalgati raxiba bu jalgatee an lu ñu sib lay firi bu jalgatee fii nga firee ko lu mu sopp fii nag lu mu wax a raxiba anta an gaa nge woon kon sib nga koy firee lu ñu bañ ngay firee waaye bu jalgatee fii nga jël nga firee ko lu ñu sopp bu jalgatee an nga firee ko loolu tabarakallah lu ñu sib tet weeree soli Bira maa la may boobu kon mënoo ko a raxibu ndax yow Ibrahima yow ñeme ngaa sib anta yow Ibrahima di dof doflu an alihati ya Ibrahima yow suñu yàlla yi ngay sib suñu yàlla yi ngay bañ suñu yàlla yi ngay contre léegi nag xam nga lan la wax sax dafay bëgg a bëri yow Ibrahima yow waaw yow dafa yow da nga may bëgg a neex yow lay lam tantaxi an dalalatika gis nga bis boo bawul sa dof dof la gi nga nekk sa réer gi nga nekkee xeex suñu yàlla yi gis nga boo ci jógu de Ibrahima waxtar ju an ayyeka nga jóg nga dellu ginnaaw waaw dellul ginnaaw la arjumannaka bil hijaarati dinaa la sànni ay xeer dinaa la jam ay doj ba nga dee xam nga lu ma bëgg waxtu ko nii nag ma baax mi ne Ibrahima bis ni ki tey yow Ibrahima ba ma dootuma sa bàyyi déshérité naa la wacha ani samay mbiram na nga ko balaa wax Ibrahima ci isa walay sa laka fii bayti makaanin kër gi na nga ko génn amatoo fi benn makkaan benn place c'est vrai amatoo ko fi génnal kër gi ci biti boo génne kër gi du ci yem de waaye wala fii qalbi atfun wala xanaan sama xol bi amatoo ci benn cofeel nekkutu ci yow benn cofeel rek amatoo ko sama xol bi damal ma dem ci san Cheikh Ibrahima am na lu ko métti nag ndeysaan bàyyi ja déserté na ko bàyyi ja dàq na ko bàyyi ja mere na ko waaw ku bëgg xam fu may mujj topp ma ëllëg insha allah sama beneen yóbbal
madame Bira jëlal yow laa may bi jërëjëf ay mbokki ànd rek ñoo neex ñu yenn jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu